أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد وعمدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di wéy ci fàttaliwante bi ñuy def ci ruuxul adab di téere bi nga xam ne moom la Baay Ñas njëkk a bind demoon nañ ba fi mu lay waxee yi nga xam ne boo ko defee mu dolli sa ngëm waaye itam mu far say bàkkaar limoon na ci ba tolloon ci dars bi passé bokkoon na ci dundal weeru koor di ko woor ak itam di naafila ci weeru koor tarawih yooyu yëpp mu ne day far bàkkaar waaye itam di umra di aj di umra ndax yaar yooyu yonent nee na day dindi tilim bu xol ni nga xamee ne noonu la safara di tàqalee tilim wurus ak xaalis yooyu yëpp nga xam ne boo ko defee safara mu gën koo sellal waaye xaj ak umra noonu lay demee say bàkkaar ak sarax bi nga xam ne danga koo nëbb waxoon nañ ko ci alal ji nga xam ne nag dafa daggan mu ne sax waxoon na ne baax na boobale sàcc ndaxte dangaa sàcc sax sarax ni di te yëgu ko ñu koy leeral ci dars bi weesu ngay jàngal alxale itam loolu dana yokk sa ngëm dana far sa bàkkaar di julli ci sàpp ba dem ca mbooloo ma di julli ci loolu itam kazalika naka noonu loolu yëpp bàyyi mu ne tudd nañ ko ci téere yi gannaaw bi mu la waxee yooyu nag mu ne jàppal yii nag nga xam ne day wowal xol mu xam ne bi ci jiitu woon mooy bugg càng bëgg ak njiit loolu lu doy waar la ndax da lay def loo yeneen yu bon yëpp mu ne moo gën a tar ci ayib bi mu ne kaf boo xam ne day ànd ak fen loolu itam moytandiku ko ak jëw alxuraan la ko tere ak toogaale ku bon yonent nee na toogaale ku bon waxoon nañ ko dar ki passé mu ngi mel ni toogaale jaaykati parfum boo ci jëndut itam di nga xeeñee ci xet gu neex waaye itam toogaale ku bon toogaale ku baax moo mel noonu toogaale ku bon nag moom mu ngi mel ni toogaale koo xam ne day lakk safara di lakk këriñ kooku moom boo fa toogee xet gu naqar gi dina la dugg wala sax mu taqal sa yére wala mu lakk ko sax mu ne wax ju ñaaw itam ak rambaaj ak bakkan bu bon topp bànneexu bakkan naka noonu itam mu ne bànneexu bakkan bu ko topp mu ne waaye itam na nga dëddu àdduna nag mooy lépp loo xam ne yàlla da koy tere rek nga bàyyi ko waaw léegi mu ñëw nag mu ne kun na nga nekk mu lay waxal itam li lay dimbale ci lool xel sa baytin taqoog sa néeg taqool ak sa néeg taqool ak sa kër taqool ak sa néeg waatazil na nga beru kullal wara bépp mbindeef yëpp beru leen waaw lii nag moom ci jamono ji lañ ko gën a soxla mu ne kun xil sa baytin na nga nekk ku taqoog néegam toog sa kër gàtt tànk waatazil na nga beru kullal wara mboole mbindeef yi waxoon nañ ci dars yi am na yu ci jaaroon ba mu la waxee ne na ngay taqoog wéet léeg-léeg ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo njëkkoon wax sahaaba yi ne tere naa leen ngeen toog ci mbedd mooy tandeku leen toog ci mbedd yi sahaaba yi ne ko mënuñ cee ñàkk a toog ndax ñoom moo nekkoon seen grand place ñu ne ko ci la ñuy waxtaanee suñ mbiri àdduna yi mu ne leen bu ngeen ci mënta ñàkk a toog ngeen jox mbedd mi àqam ñu ne ko lan mooy àqu mbedd mi mu ne mooy ku leen romb nuyu leen ngeen fay ko bu leen ngeen wàcce seen bët walis xool lu xaraam te itam bu leen ci lor kenn kon loolu yonent bu dee ci jamonoom nga xam ne saxaaba yi rek la nekkaloon ñoo ñiñ fegoo woon lay digal loolu rawatina suñ jamono ji nga génn te xooloo lu xaraam jafe na
waaw kon nga xam ne tey lañ gën a soxla lool muy wéet daal baax na. bàyyi ne wéet amul lu ko gën lu dul bu fekkee ne da ngay jëriñu wala ngay jëriñe. mooy lan? bu fekkee ne yow fa ngay dem da nga fay joxe njëriñ wala fa ngay dem di nga fa jëriñu, loolu moom mun nga dem. wala itam bu fekkee ne yow taalibe nga soxla sa sëriñ dem ci sa sëriñ, loolu digaloon na la ko. waaye sëriñ itam dem ci taalibeem soxla taalibeem, loolu itam mu ne lu dul loolu rek mu ne wéet amut lu ko gën. Baay nettali nañ ci làmmiñ Oustaz Barham mu ne Baay dem na Soudan dajeeg benn borom xam-xam, mu Baay laaj borom xam-xam bi ci lu ngeen ne. borom xam bi ne ko nahnu fi zamani sukut waltizaamil buyut, ñun de ñu ngi ci jamono noppi ak taqoog kër yi, taqoog néeg yi, toog sa kër rek. ñu ne ci loolu lañ ne Baay yokkal ko ci wal iktifaa bil quut, doyloo itam li la yàlla may ci wërsëg, li la yàlla may ci dund nga doyloo ko. loolu ci jamono bii lañ ko gën a soxla, mooy musal nit. moo tax Baay ne taqool ak sa néeg na nga beru mboolem bindee fi. mu ne laa tastatib bul neexlu aqaawilan ay werante aqaawilan ay wax, bul neexlu rek toog ak maas gi rek, mbooloo mi rek di wax di waxtaan, wala miraadu caageen werante. waaw ndax loolu bu dee bakkan bi mu ngi dund, loolu day neex ci bakkan bi. moo tax mu ne li lay tax a dem ci grand place loolu la, neexlu wax yooyu ñu fay wax, waaye itam neexlu werante yi ñu fay werante. Bàyyi mu ne laa tastabti bul neexlu aqaawilan ay wax, wala mira du caageen ay werante yooyu bu ko neexlu, ndax loolu rek a lay yóbbu ci grand place. kon mu ne bul neexlu loolu, taqool ak sa néeg. wa gudda tarfan, na nga fekk sa petu bët, na nga fekk sa bët mooy bul ubbi sa bët yi lu ne nga xool, na nga wàcceel say bët an uyubi naas yi, ba doo xool ayibi nit ñi. loolu nag lum lay fàttali la rek, ndax alquran moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul lil muminina yaghuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. alquran a njëkkoon digle loolu, ne ko yow yonent bi waxal way gëm yi ñu góor ñi ne ñu fekk seeni gis, maanaam ne ñu wàcc seen bët, bañ a xool lu xaraam, bañ a xool di boyal sa, bu dee lu dagal na sax am na loo xam ne léeg-léeg bañ ko xool mooy gën. wa yaxfadu, waaye itam nañ wattu seen pay, mu waxaat ko itam ne ko qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. mu ne waxal way gëm yu jigéen yi ne nañ fekk seen gis, waaye itam nañ wattu seeni pay. waaw nga xam ne bu dee góor def na loolu, jigéen def ko, lu bari ci lu ñuy tere du mun a am, maanaam njaaloo. nga gis ne kon alxuraan a njëkkoon wax na nga fekk sa bët. waxal yonent bi, waxal way gëm yu góor yi ci beneen aaya bi mu ne ko waxal way gëm yu jigéen yi, lu mu leen digal mu ne nañ fekk seen bët, seen gis, waaye itam nañ itam mottandeku wattu seeni cër. moom la bàyyi fàttali fii rek mu ne waxudda na nga fekk tarfan sa petu bët, maanaam bul ubbi sa bët yi di xool loolu loo romb rek xool. an uyubi naas yi, rawatina nag ngay xool ayibi nit ñi, bul def loolu, bul jéewu yow, bul itewoo di xool ayibi nit ñi, déedéet. waaw tere woon la ko ci dars ya passé, mu ne laa tazkur wa ayba mri'in wal aybu minka qad yura, bul tudd ayibi kenn feeg yow ñu ngi gis ci yow ayib. te li yàlla yoon waxoon yonent yàlla Moussa, yow Moussa bul tudd ayibi kenn feeg setoo ci ayib, te jaam bi du deñ di am ayib. waaw kon bul tudd ayibi kenn. bàyyi mu ne na nga fekk sa bët wali du xool ayibi nit ñi, bu ko itewoo sax. wal taxfalan anhum bi kulli baasi, wal taxfulan na nga leen jéllale sax anhum ci ñoom bi kulli baasin, ci lépp lu ñaaw, lépp lu ñaaw lu feeñ ci nit ñi jéllale leen, bu ko nettali, bu ko itewoo. waaw parce que li waral loolu mooy boo ko itewoo rek yow itam ñu itewoo say ayib. képp koo xam ne loo bëri ayib waaye yaa ngi suturaal nit ñi, say ayib kenn du ko xam. waaw loolu garanti yàlla la. yonent nee na ku suturaal sa mbokk yàlla dana la suturaal. moo tax boo noppee ci ayibu nit ñi rek say ayib kenn du ko xam, waaye boo firee sa làmmiñ bii di wax ci ayibu nit ñi yow itam ci ayib. loolu njàngale imaam Malik ba tey, te ci yonent rek la ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam.
imam Malik daf ne ci Medinatul Munawara am na fa ñoo xam ne kenn xamalu leen woon benn ayib waaye ñu mujj di wax ayibi nit ñi ba mujj gi ñëpp xamal leen seen ayib yëpp waaye am na ci ñoo xam ne ñoo ëppoon ayib ñëpp waaye tujuñ ayib bi kenn mujj gi yàlla suturaal leen ba kenn xamalu leen benn ayib kon nga gis ne tudd ayibi nit ñi waralul lu dul yàlla weer la feeñal say ayib yàlla nañu si yàlla musal kon mu ne nang leen jéllale sax nit boo gisee mu def lu ñaaw loolu bu ko ndokk mukk di dem di ko nettali yow suturaal ko waaw suturaal ko sutura boobu nga koy def doo ci jëlee lu dul yàlla suturaal la rek ndax yow ni nga buggee ku la suturaal noonu la jaam boobu itam buggee ku ko suturaal mu ne na tasaddiqi na nga saraxe almaala alal li wajilaay ngir jëmm yàlla ji na ngay saraxe alal ji nga am mu dagan waxoon nañ ko mu ne na nga di ci saraxe moom yonent daf ne day dox diggante jaam bi ak tàbbiwaayu ñaaw yi loolu am na sax ñu ci dund ay expérience waaw moo tax saraxe moom day dox diggante jaam bi ak tàbbiwaay yu ñaaw yi waaw saraxe yonent nee na bu leen xeeb sarax sa dëkkandoo ba ci yeelu gàtt sax yonent ne bul xeeb dara ci ba ci dogitu tàndarma sax loolu yëpp yàlla da ci fegal nit ki tàbbiwaay yu ñaaw yi wala itam da la ci yëkkatee al daraja kon tasaddiqil maala na nga saraxe alal li wajillaahi ngir jëmm yàlla ji booy saraxe nag ak ni nga waree defee jëf yëpp na yàlla rek tax ndax lépp loo def te yàlla taxu rek perte nga gis nga nit ñi sax ngay defal lu baax bu fekkee ñoom ñoo tax nga koy def ñooñu ëllëg ñoo lay njëkk a ŋàññi waaw nit ñi nga doon jox sa alal te jëfoo ko ngir yàlla bu ñoom ñoo lay kii moo tax bàyyi ne kuy seet nit ñi rek yow li ngay def di nga ko bàyyi waaw ndax ñi ngay gën a dimbale sax ñoom ñoo lay gën a ŋàññi waaye nag fàttalikul yàlla nag yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef mi nag mbindeef moom taxaw ne da koy weddi yàlla mi bind mbindeef mi di ko xéewal mbindeef moom taxaw ne du ko jaamu loolu kay yow loo ci war a jëlee lu yàlla amut wala yow da ngaa bëgg am lu yàlla amut te yàlla loolu moom la neex bu ko neexoon mu jubal ñëpp waaye loolu jàngal jaam bi rek la ci jublu jàngal jaam bi rek la ci jublu kon yow itam li ngay def ko ngir yàlla rek boo ko defee ngir yàlla moom amul perte ndax yàlla wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi wa xayran wa azama ajra lépp lu ngeen jiital ci lu yiw fa yàlla mu ne da ngeen ko fekk fa moom muy yool bu màgg waaw kon def ci yàlla moo amul perte ma mooy tax li ngay def saraxe boobu def ko ngir yàlla zur na nga ziyaare xabra muslimin xabru jullit del dem ci armeel yi wala ci xabru mu munti doon ngay ziyaare bilaa tanaayi ci lu du tàyyi loolu bu ko tàyyi di def bés bu set boo ko munee def dem ci armeel yi ziyaare wala xabru boo xam ne sax gën naa jege kër yi dee fa dem di ziyaare waaw del dem di ziyaare loolu bu ko xeeb mukk ndax yonent moo ne kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fa zuruha mu ne dama leen doon tere ngeen ziyaare xabru yi léegi nag ziyaare leen ko mu ne ndax day jooyloo bët day tooyloo xol waaye itam day fàttali àllaaxira waaw boo demee armeel ya xam ne ñi tëdd fii nga xalaat ñi ca amoon alal nga xalaat ña ca gënoon a dàq jaamu yàlla nga xalaat ne amul loo xalaat ci àdduna rek lu dul ne nit amoon na ko te mu ngi tëdd fii yow mi tey loolu lum lay def nga xam ne yow fii rek nga jëm loolu dina la andil toroxlu dina tax yow doo rëy ci dara ndax rëy boobu ngay rëy musiba rek la lay jural boo fàttalikoo ne loo munti am waaw li Baay waxoon mu ne jaam bi moom benn rek ñaar yi moo mun a am nga dajale alal ba mu bëri alal jooju dem bàyyi la fa nga ñàkk gannaaw boo amee te loolu lu métti la ñàkk gannaaw boo amee woon wala nga dajale alal ji ba mu bëri yow ci sa bopp nga dem bàyyi ko fi ñaar yooyu rek mooy xaar jaam bi kum munti doon ñaar yooyu rek lay xaar léegi nag dem di ziyaare bàmmeel loolu mun na la koo fàttali am na Baay wax na ci Jawaahir Rasaa'il ba tey ne am na nit yàlla boo xam ne dafa gént gis yonent bi mu laaj ko ci gént gi ne ko lan moo gën ci jaamu yàlla gi mu ne ko toog ci kanam wali yàlla moo xam dafa dund wala dafa dee maanaam nga ziyaare ko donte diggante bi ñuy rattee gàtt sax la diggante boobu lu mu gàtt loolu bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy mu ne laa taxlifan bul gëñ illa iza qayatta lu dut boo ko tënkee alal machiati ci
coobare yàlla mata xalafta ba ngay gëñ lu muy junj yónnent ci riwaaya Seydina Omar moo ne yónnent nee na man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut képp kuy gént képp kuy gëñ ci yéen Seydina Omar a wax loolu kuy gëñ ci yéen na gëñ ci yàlla wala mu noppi gëñ moom ci yàlla lañ koy def yàlla moo yeeyoo di gëñ ci ay mbindeefam waaye doomu aadama moom yeew di gëñ ci mbindeef yi moom li mu war a def buy gëñ te gëñ sax dafa gënut gëñ bàyyi ko moo gën gëñ amul kenn ku lislaam may nga war a gëñ lu dul kuñ tuumaal te liñ la tuumaal defoo ko kooku may nañ la nga gëñ waaw waaye nag bu dul loolu bul ko kafe di gëñ mu ne nag boo munta ñàkk gëñ nag boo demee bay gëñ na nga ko tënk ci coobare yàlla ji mooy dee ko booleeg incha allah boo gëñee wallahi dinaa def lii teg ci incha allah waaw nga ñàkk gën nag bul fàtte ne ñàkk gëñ moo gën waaye incha allah itam jaam bi tàmmal ko looy def rek tàmmal ko sa bopp incha allah alquran ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha allah bul wax dara wala taqulanna li shay'in bul wax ñeel benn mbir ne lii danaa ko def ëllëg te waxoo incha allah looy def rek ci passé mu ne nanga ko wax na nga wax incha allah loolu la al baay boobu rek la baay di firi fii moom la lay jàngal booy gëñ nanga ci boole incha allah ñàkk gëñ nag moo gën léegi nag téere baa ngay jeex mu ne qad intahat jeex na nasihatul ixwaani laay biir mbokk yi lu mu la tàmbalee woon daf la waxoon ne nasihatun minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani ndénkaane boobu muy nasiha boobu mu ne qad intahat jeex na nasihatul ixwaani laaye biir mbokk yi alal ixtisaari ci tënk misla ahlil aan yi comme ñooñ jamono ji waaw waaye mu ne nag tënk naa ko waaw bu ko neexoon mu bind téere boo xam ne ay volume lay doon ci lii ndaxte xam na ci lu bëri waaye gis nga yu bëri da lay junj rek mu ne nag dama ko tënk comme ñooñ jamono ji moo laaj tënk loolu li ci nit kiy jàngee mooy tey looy def rek jéem ko tënk waaw léeg-léeg nga dem ci jotaay yi nga gis kuñ jox parole day wax ba nga xam ne loolu sax am na ñu ciy lor waaw kon jamono ji dañ toll ci jamono boo xam ne loo gën a tënk rek moo gën jamono moo laaj loolu nit da ngay dégg sa jamono Seydina Cheikh radiyallahu anhu daf ne bi sayri ahli zamanika sir ci sa doxu ni ñooñ jamono na nga doxee noonu yónnent ne yar leen seen doom yi ci seen jamono ñoom bu leen yar ci seen jamono yéen kon nga xam ne ba ci julli sax yónnent waxoon na ne kuy jiite mbooloo na nga gàttal ndax ci yéen am na ci borom aajo am na ci ku feebar moom sax ci yërmandeem nekk na ci julli mu dégg doom juy jooy mu xalaat na yaayam a ngi ci mbooloo mi mu gàttal julli ga kon loolu yëpp jamono ji lañ ko gën a soxla jamono ñi nga xam ne nit ñi wëratuñ képp koo xam ne yaa ngi wax ci mbooloo waaw gàttalal booy jiite mbooloo mi itam noo ko gën a mën a oyofale moo gën julli moom yaakaar naa ku bugg a julli rek dugal sa néeg mun nga julli ba fajar boo buggee julli rek te yàlla tax dugal sa néeg nga julli ba fajar waaye booy jiite nit ñi moom oyofal ko ba ci day dem ci xutbaak yooyu yëpp nu mu gën a oyofee day jamono ji ci lañ ko gën a soxla kon dañuy yeewal foofu rek di wax yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ana muladi labaytu jawan intihane بل أنت النادي ثم المولادي بالدار على العتراني